bokk julli di assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi ñëwaat di taxawaat ci seen kanam après ñaari at yi nga xamné bala bi fi waccion muy covid bi mo taxoon dajé wuñu ziar la bo xamné dañ ko doon def at bu nek ci ndigalu suñu sëriñ mu commencé Thierno Moutaga bi fi Thierno Seydou joggé après Thierno Moutaga bi fi joggé ñu continuer Thierno Madani Tall di ko def mu koy def nak ci ndigalu suñuy kilifa di Sidi Abdou Moutalib Tijani jabot Chahname Tijani ak Thierno Bachir Tall di khalifa keur famille Omarienne ak Sidi Ababakar Si Al Mansour di khalif général de Tijani ak ñepp nga xamné ñoy mbokk muqaddami ak mbokk julit yi ziyara bi nak fateliku la ci digënté ay julit ndax bu ngeen di dox toujours war ngeen am ben moment bo xamné war ngeen taxaw démat sét ci nga xamné ñom ngeen di ziar ngeen ñaanal leen mais yeen ci seen bop ngeen gëna def raat seen tok way ñepp ñi wax ni jamono bi jaxassona jamono bi jaxassowul ñun ñoo jaxassé jamono ji ndax jant bi fam doon fenké ba légui fofu lay fenké fami teddé fofu lay teddé douce geej yi fam doon baaw naané ba légui dara soppé wu ci wër yi fam doon jogé ak fami teddé ba légui fétté wu ko ñun ñoo soppi tek li nga xamné mom lañu fi Allah subhanahu wa ta'ala tégaloon ci sayyidina Muhammad muy alquranu karim ñu amati sayyidina Muhammad ay sunnam ñu am ko ñu amit ay kilifa yu ñuy jangal ci li nga xamne mo atiwullah atiw rasul sallallahu alaihi wasallam fekke wuñ jamono sayidina muhammad mais yalla may nañu ci suñu période ñu dano ñaari kilifa yo xamne moy sen tianu sayyid nur tal ak tianu muntaga tal ñi tax ñu def ziyara bi ci lepp initiative bu ñeeku bu mam abdou aziz si adabah ibn ajmalik si donc liñ ci geugal suñu khalifa di tianu madani tal ibn muntaga ibn amadou muntaga cheikh oumar day fofu jamono tollu mu set nan la jamono bi meuna defé pour que eut bi nan lañ meuna togaaté pour défrat suñu togaay gis ngeen musiba yi am yépp dañu né yalla dédé la ci ëpp suñu comportement ak incivisme moy indi li ci ëpp yépp ñu ngi tepp di wax gouvernement bi té li def lu nekk té mais nit ki ci bopam dafa wara def introspection bopam né ko man nan lay doxé sama responsabilité ci biir eut bi loolu lañ wara ñëk commencer té ci biir loolu la na ciarnu wax né kon bon nañ set dysfonctionnement yi am ci suñu diw ci suñu eut bi nan lañ koy régler sur les bases yan li nga xamne mo la alcorane karim enseigner ak sunna sayidina muhammad rasulullah ak lan lañuy def lecture ci nan la suñu kilifa yi wax non lañ do dekké ak li nga xamne mom la rew taxawé ak affaire éthique sur le plan civil donc lool lañ né dañ koy def mais ci adona nak waxtan wo buñ koy def duñ ko waxtan rek suñu biir donc ko denk ñaari couleur moy ahbab cheikh oumar moy kharitu cheikh oumar foutu tali ak wa rabita ñepp ñu boko menko tarno ne dañ jël bi reen tam bi nan lañ koy xolé mais boy xol di kër gi do jël sa biir kër rek da ngay seen yenen kër yépp motax tarno ne nañ wo kër yépp ci conférence bi dañ am kuy koy def conférence bi donc muy axe dorsal bi ki koy modérer di professeur abdou aziz kebe ak professeur kouma mais ñu ne nañ wo yenen kër yi wa kër sidi aj malik si wa kër cheikh amadou bamba radiyallahu ta'ala anhu wa kër alhaji abdoulaye niass wa kër imam oulay wa kër kër soufiane kay nek sénégal yépp té ñu bokk ëtt bi té sa yu jaxé fofu lañuy dem ñu né nañ leen dajé ñu waxtaan lan lañu mëna yak ci biir ëtt bi ndax ñun ñëpp jëriñoko lool lay conférence bi di démé enseignement yi ñu fay jëlé nak duñ ko jé rek wax ba paré né xaal wax nañ ba paré jeexna dañ ko bëgg génné ñëw ték ko ci kaw autorité ndax problème bi dafa nek nan lañuy éduquer nit ñi danañ enseigner mais li ëpp doole mooy nan lañuy éduquer nit ki pour que nit ki su taxawé ci biir ëtt bi mu mëna assurer responsabilité khalifa fir ardi bu fekkee yow nek nga ko ngay doomu adama da nga am loo xam ne da nga ko war a incarner la cay base valeur la suñu sang bi nu ñu ko teggee inna allah ala kulli kulli azim ci kaw ju rafet mooy defar lépp mais bañ bàyyee grawul toog ci dëkk bi depuis 20 ans ci la grawul dominer dëkk bi ñun ñëpp ñu toog di seetaan waruñu yàlla nag du ñëw defaral ñu mbir mi de ñun ñooy làqaat ci suñ biir nañ lañ koy defee pour yàlla ñu am ndimbalam ci biir lool bañ buñ toogee rek di yaafu allahuma déedéet dañuy jóg dox ci dem wax ak njaboot gi wax ak autorité yi wax ak ñeneen yi wax ak chauffeur yi wax ak politiciens yi wax ak syndicalistes yi wax ak ñëpp ñu xam ne pour mieux vivre ensemble respect dafay am ci li nga xam ne mooy charte bi ñuy def pour que ëtt bi mën a dox donc loolu mooy sensu conférence bi dama insister ci loolu parce que jamono ji dafa dàqu
ñu ci jabb profito señ bi waxna ko légui ciano madani ak kami yi ñu waccé mais mu ngi jallé ñëpp commencer pour jitu rewmi di galé famille yi nga xam ñoo ñak bakkan dafa 10 bañ joggé ci affaire djola bi ba légui dañ mëne dañ faté ñun dañ mëne dañ amnésique 2000 personnes gio eren fi ci rewmi daf dañ wara def lecture bi lan mo indi won lool ñu mënd ko moytu bañ gëné ci yefi tok nañ ba gis car rapide ben amatul won kuy lang mais xolen tay car rapide ci mbéd day virer ñay lang ñu upp fofu ñu nek ci biti lool yëpp c'est des comportements il faut que ñu wax lool waxuma dénoncer mais ñu éduquer nit ñi ci lan lay jëf la vie humaine est une préservation et un don de Dieu lu yalla téré les familles nit ñi dañ ko wara téé pour ëlëk suñu njaboot gi ñu téé ko suñu ñun ci muccé nañ fay suñu njaboot muccé ci nañ fay njaboot gi muccé ci ndax ëlëk tay lañ koy défar ñi ngi wax né tay Sénégal 65% ay ndaw la mais buñ éduqué wu ndaw yi ëlëk da fay nek une destruction ci li nga xamné duñ wax dok fi rek mami nano nañ dédét ñaan bi amna kèn ñaanu fi ëpp li sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñaan ñom Cheikh Tahmid Tidiane ñaan ñom Cheikh Omar ñaan mais buñ la bayé héritage bob dang koy préserver en quoi faisant la nga gisso ñuy def nga tek ci sa tank donc loolu lañu jël yu gis ñaari kilifa yi fi teud fi ñu leen di ziar lan lañ tégon sen tank ñun ci am ñu jëm ci tek suñu tank ak yeneen eutt yëpp ñu tek suñu tank ñun ñëpp ñu and dek ben umma ummatu islamiyya ñun ñëpp ñu nek ben lool moy sensu conférence bi buñ paré activité yi la koy commencer señ bi wax nako toujours dañuy julli juma buñ jullé juma ba paré ngor bi ñu def xadal ci juma tiarno def déclaration bi le lendemain ñu dem defi fele conférence bi buñ paré conférence yenen activité d'or ci top ba cérémonie officielle bi mais toujours ñaan yi alcorane karim ñu koy ñaan ci bëreub bi waxtaan ak nit ñi def ay dok di ñaan suñ borom salamun qawlan min rabbir rahim wacce ci suñu rek wa ma zalika ala allah aziz suñ def xadal ci juma ci lek se inshallah buñ yalla maye bakkan ñu fekke ko ñu dem king fat palace def conférence bi au même moment dina am ñu continuer fi di def lecture de coran après wa rabita ñom tam ñu def seen congrès ulama yi ñom tam toujours dañuy def seen congrès seen résolution génné ko donc lool mu ngi am le 28 ci ëlëk se inshallah muy le 29 du dimanche ni ko doon defé ci suba gi toujours ñaan yi da fay continuer lecture de coran continuer ci ngon gi ñu def cérémonie officielle tierno terru ay ganam bismillah ñu togat ñaan ñu tago ci jam lepp lu fi jogé ñaan ko yalla nañ koy suñu borom nangul donc lool na won fatte won ko fay ko jërëjëf